sama xol bi ki ko sàkk def ci ak leer ni ko jàkk moo di buur Yàlla mu màgg ku ko jox xol bi du ràkk soo xalaatee li mu bind jullit yi ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci suñu taxawaay yooyu nga xam ne daan nañ ko faral di amal ci tool bi tey ñu ànd ko suñu mbokk Cheikh Khadim Ndiaye Rachid bu Touba ñu bëgg mu ñëwal ñu dara rek ci ay taxawu seetlu ci kiimaani yàlla yi rawatina ci gàncax yi bismillah Cheikh Khadim. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala sëñ Xaadim maa ngi lay junju léegi ne sunu boroom daa bokk ci lim dimbalee doomu aadama mooy fésal ci kanamam ay kiimtaan fésal ci kanam doomu aadama ji ay kiimtaan yoo xam ne doomu aadama saa bu ci xoolee rek su seetantalee tuuti bëgg a xam boroomam na mu màgge na mu amee kàttan na mu amee xam-xam na mu xereñe da koy daal di gis ayaat yooyu nag yàlla suñu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem daf nu koo defal ñaari xaaj am ci yoo xam ne dañ koy jàng di ci wut tiyaaba nga xam ne ayaat yooyu tanziliya la yàlla moo ko wàcce mu jaar ci jibril muy alquran waaye ci biir alquran jooju ci la suñu boroom yàlla di fésalewaat yeneeni ayaat yoo xam ne danoo wër mooy dafa nekk ci sunum kéew li nu wër lépp suñu boroom yàlla day santaane ñu cay xool moom da ko santaane qul unduru maada fi samawati wal ard boroom bi moo ne unduru xool leen li nekk ci asamaan yi ak li nekk ci suuf yi ñun nekk nekkuñu asamaan suuf lañ nekk suuf soosu nekk moo nu yóbbee li nu nar a wax tey jii te mu jëm ci tool suñu Xaadim tool day xéewal gu rëy rëy goo xam ne suñu borom yàlla da koy tudd lu bëree bëri di wax sax naan ñooña day joxoon naa leen ay tool léeg-léeg mu ne ñaari tool laa leen joxoon laqad kaana li saba'in fi maskanihim aaya mu indi badal ci aaya boobu mu ne jannataan ñaari tool laa leen joxoon yenn yi féete an yamin wa shimal kon ñaari tool yi mu leen joxoon gis nga ni mu ko réyale ak ni mu ko màggale ak nam leen ca ñaxe ak na mu xamee placement tool ya na mu féete woon nga xam ne ay yamin wa shimal ak sant ngi mu leen sant ne leen dee leen lekk ci wërsëgu seen borom te koy sant kulu min rizqi rabbikum washkuru la ne leen yéen day war ngeen a sant ndax yéen dëkk bu teey ngeen am bu naat jaww ji baax lool ba noppi ngeen am borom bu bari yërmande borom bu bari njégal baldatun tayyiba wa rabbun ghafuur waaye gis nga ñooñu dañoo wan ginnaaw loola fa aaradu loolu moo tax suñu borom yàlla daa di ñëw ñaari tool yooyee mu leen joxoon mu wotteel leen ko yeneen ñaari tool yoo xam ne naatul nataxul waaye daanaka ay gàncax yu ñàkk solo fa nekk ay sela nag ay si déem ak yu mel noonu wa baddalnaahum bi jannatayn dawaatay ukulin xamtin wa ahlin wa shay'in min sidrin qalil nga ne loolu waaw lu ko waral mu ne dalika jazaynaahum bima kafaru weddi ga ñu weddi xéewal yàlla yi loolu moo tax ma fayee leen loola laa leen joxoon dama ko wottee defaat ko leneen loo xam daa ñàkk solo lool boo xoolee itam kële ca sóoratul Kahfi borom baa ngi naan jox naa ko ñaari tool yoo xam ne garabi raisin la woon yow Muhammad sampalal ma waa Quraysh niral wadrib lahum mathalan rajulayn ñaari waay lañ ñaari gaay lañ kenn ki ma jox ko ñaari tool ja'alna li ahadihima jannatayni mu wax yan tool la woon min a'nab garabi raisin la woon waaye ñaari tool yooyu dane wa hafafnahuma bi naxlin garabi raisin yi dama ko wërale ñaari tooli raisin yëpp daa ko wërale ak ay garabi tendrement nga xam ne moom laa ko miire waxut sax wa xafafnaa kullan déedéet dane wa hafafnahuma bi naxl ñaari tool yëpp la wërale ak ay garabi tendrement ba noppi nag diggante ñaari tool yi mu jaarale fi mbay moo xam ne mbayum suuf la woo jaal naa baynahuma zaraa
borom bi ne ñaari tool yëpp dañ doon joxe meññet kiltal jannatayni aatat ukulaha ñaari tool yi amu ci benn boo xam day manquil borom dara walam tadlim minhu shay'a ci biir tool yi ma ballal fa ay dex fajjarnaa xilaalahuma nahara ay dex nga xam ne waa ji soxlawul ndox mu muy jënd ci biir tool bi fi la ndox mi nekk ay dex yu mag a mag baatu fajjarnaa mooy wane ndox ma dafa bëri woon ndax baatu tafjir moo la xamal ne mbon ndox mi na mu doon génn dafa métti génn wu am doole la ñu génn wa kaana lahu sumur te mooy jeexit ji nga xam ne wala mooy liñ soxla ci tool bi mooy mu am meññet waaye gis nga fa mujj mi ngi ànd ak xaritam fa qaala li saaxibihi fekk booba day waxtaanama yu xaawiruhu jolla sonte kenn ku ne di wax sa morom di delloo ñii wër tool bi rëy na lool yéem na ko lool mu ne ko ana aktharu minka maala maa la gën a bari alal maa la gën a tedd itam kuréel maanaam giir gi ma bokk wa a'azzu nafara borom bi nee na bi muy dugg ci toolam moom wa daxala jannata fekk booba lam waroon a def ak lam def bokkut dafa waroon a sant yàlla wa huwa shaakirun li nafsihi dani wa huwa zaalimun li nafsihi mi dugg rek mi ngi tooñ boppam jumla jo jumlay xaali yela jumla jamono bi muy dugg di yulub ci tool yi rek booba mi ngi tooñ boppam ndax jëlut xéewal gi askana la ko boroomam lu mu wax dane ma azunnu an tabida hadihi abada non tool yi yaakaaruma ne dana ma sa yàqu yaakaaruma ko njortuma ko man sax bis penc damaa yaakaar lu taxaw wa ma azunnu saata qaa'ima xool xéewal yooyu fi mu jël waaji ba yàgg mu ne même buñ nattalee ne bis penc day taxaw sax man jàpp naa ne danaa fa am wàccuwaay danaa fa am gëdd danaa fa am lu rëy wala irruditu ila rabbi la ajidanna xayran minha wala nga ne minhuma munqalaba ki ma àndaloon ne ko akafarta billadi xalaqaka min turab sa waay li nga wax ëpp na de ndax da ngay weddi ki nga xam ne sa maam la bind ci turab yow mu bind la ci nutfa fu ma mi nutfa ànd ak yow ba nga ne lëng nii fu ma fa waaka rajula ne ko wuuti na maag yow lool lakinna huwa allahu rabbi man day man yàlla moom mi ngay wax di ko weddi mooy sa borom te duma ko ma sa bokkaale donte yuruma dara wala usriku bi rabbi ahada yow maa ngi lay orienté di la wax la nga waroon a def lu teewoon ba nga duggee ca sa tool ya nga ne macha allah la quwwata illa billah walaw laa id daxalta jannatak qulta macha allah la quwwata illa billah gis nga yorut alal de waaye dafa yor tawxiid gis nga ni mu koy orienté naan ko lu teewoon bi nga duggee ci sa tool yi nga ne macha allah lu soob yàlla rek moo am awma kàttan yàlla rek am kàttan la quwwata illa billah ndax garab yi ki ko saxal keeku ma rek am kàttan ki ci def meññeen kooku rek am kàttan man nag danaa la wax du ma ñàkk ba noppi wala ba di ko ñàkk fulla in tarani su fekkee da maa gis ne ana aqalla minka maa la gën néew alal wa in tarani ana aqalla minka maala wa walada gën laa néew ay doom maa ngi yaakaar nag ci yàlla leneen lu gën sa tool yi fa asa rabbi ay yu'tiyani xayran min jannati te maa ngi tiit lool ci sa tool yi yàlla si jekki-jekki rek am lu mu yebal mu bàyyi ko asmaan mu yàq tool yi wa yursila alayha xusbaanan min as-samaa fa tusbiha sa'idan zalaqa nga ne boo fi duggee taraxis ngay def wala ndox mi nekk ci biir yéem la nga xam ne mooy wëgg ak a màndal ndox moomu nga xëy rek mu dugg ci biir aw yusbiha maa'uha gawra muy xóot lool borom bi boo demee ci suratul mu'minun ne wa anzalna min as-samaa'i maa'an bi qadar fa askannaahu fil ardi daa ci teg lu am solo wa inna ala dhahabin bihi la qadirun yóbbu ko nag akama ko man xëy rek ngeen topp ko du ngeen ko gis macha allah suñu Xaadim xam naa loolu am na solo bu fekkee daaneel nga dafa mel ni loolu yàlla subhaanahu wa taala di wax ci aaya yooyu ak kiimaan yooyu ak ci tool yi dafa bari lool ci alxuraan te nag dafa mel ni waxu ko rek pour hasard noonu damay dégg léeg-léeg ci télévision yeeg rajo yi am ñuy wax ne ñiy woote ci yoonu yàlla daal léeg-léeg dañuy nekk naan yàlla di wax ci tawhid dañoo war a wax ci leneen dama jàpp ne yàlla li mu wax ci tawhid ci biir téere bi dafa mel ni dafa bari lool suñu Xaadim waaw suñu Xaadim tawhid moo tax yàlla bind jaam ñi mooy wéetal ko moo tax yàlla bind jaam ñi yàlla dane
bindu ma nit ak ginne lu may ngir ñu jaamu ma waaye jaamu gi itam da ko leeralaat ci beneen barab dane wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a ñu bëri li leen di indi jafe-jafe mooy dañuy sax ci jenn laaya am jeneen laaya ju koy tekki di ko firi tey jii rek dégg naa ko wax ne nañ bàyyi nit ñi ak seen pas-pas yi pas-pas bu wér yàllaa ko xam waaw pas-pas bu wér yàllaa ko xam yàlla mi ko xam wax na ko dëgg la kii li wax dëgg la de waaye daa war a jàll pas-pas bu wér yàllaa ko xam waaye yàlla mi ko xam wax na ko mooy lan ndax dafa am ñaari laay jenn ji day wax ne inna rabbaka huwa a'lamu bi man dalla an sabili yàlla moo xam kana sànku kana bàyyi aw yoonam waaye moo xam kan moo gindeeku huwa a'lamu bil muhtadin moom xam ñan a gindeeku moo waxaat ci jeneen laay ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te seen ngëm gi koojuñu ko ak tooñ googu mooy bokkaale ñooñu am nañ kóolute waaye ñooñu ñoo gindeeku kon yàlla suñu borom bul jàpp ci jenn laay rek bàyyi jëca des soo ko defee doo gindeeku alxuraan lépp ngay boole maa ngi koy wax mel ne mbokk dem ma ne ko inna anzalnaahu jooju nekk ci saar yu mujj yi fan lay dellu ndax daa am alxuraan baatu alxuraan bu yàlla tuddoon lu muy si taahir démb faal lu jiitu waaw ma ne ko de mu ne ma déedéet su ma ko foofu de borom bi dafa laa bëgg a xam ne alxuraan benn jus la boo xam ne lépp dafa lenn la kenn ay wax borom bi subhaanahu wa taala kon maa ngi xaw a fabeeku tuuti sa laaj bi dëgg-dëgg mooy tawxiid lana tax tawxiid waaw gis nga amru bi njëkk ñëw ci alxuraan fi'lu amrin bi ci njëkk ñëw mooy u'budu rabbakum alladi xalaqakum ci baqara ci suratu baqara bu dee da nga topp ni nga xamee ne noonu lañ tartibe su war yi amru bi njëkk ñëw ci suratul baqara mooy u'budu rabbakum alladi xalaqakum boo toppee nag bi muy wàcc amru bi njëkk ñëw mooy jàmmal nga jàngi ba xam ne ngay amee soo wéetal yàlla iqra bismi rabbik kon ñaar yi mënuñoo tàqale déedéet mënoo jaamu yàlla te fekk jàngoo da ngay jàng ci sa turu boroom door a mën a jaamu sa boroom subhaanahu wa taala waaye u'budu rabbakum ji nga xam ne mooy fiilu amrin ji njëkk a ñëw ci suratul baqara waaye nahyu bi ca njëkk a rot mooy fala taj'alu lillahi andada bu leen wutal yàlla ay ndend xam ngeen ne tool yi xam ngeen ne garab yi nit lot na ci génne gàncax ci suuf moo tax yàlla su koy wax day indi damirul azama danaan am man ja'ala al arda qarara am man xalaqa alsamawati wal arda wa anzala lakum min alsamai maa fa ambatna bihi hadaiq zaata bahja boo demee feneen ci suurat Abasa day wax ne falyanzur al insanu ila taami bu ñu tiimee ñam wi di waaj a reer waa ñuy waaj a lekk nit na xool li muy lekk na xool na setantal ci ñam wi inna sababuna al maa sabba man maa wàcce ndox mi mu wàcc bëri lool ma xar suuf si ndax gàncax gi amul doole mën a xar suuf si waaye mën naa koo xar sama kàttan summa shaqaqna al arda shaqa gis nga fa ambat naa ñëwaat masha Allah boo demee ci sooratu yaa Taasim mi muy Shu'ara dafaa wax laay ju doy waar mu ne nit ñi xanaa dañoo xoolut suuf si ñaata laa fi saxal ci ay gàncax ay xeeti gàncax yoo xam ne benn bokk yeeg sa morom te yëpp baax nit ñi xanaa dañ xool suuf si ñaata ba addina ba léegi ba ma tàllalee suuf si ba léegi ñaata ci ay xeeti gàncax yu bokkul laa fi saxal te yëpp am njëriñ awalam yaraw ilal ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim kam jooju taksiriya la ñaata ci ay xeeti gàncax yoo xam ne yu bokkuñu te yëpp karim lañ yëpp dafa am njëriñ inna fi dhalika la loolu ay aaya moo ci nekk ay kiimtaan yu rëy moo ci nekk inna fi dhalika la aaya waaye nag wa maa kaana aktharuhum mu'minin ñu ëpp ci doomu aadama yi gëmuñu seen borom subhaanahu wa taala borom bi day wax ne ñu bëri ci nit ñi amuñu soxla ci ayaat yi wa inna kathiran min an-nas an ayatina la ghaafilun moo tax di taxaw ci tool di ci settantal di delloosiwaat nit ñi dafa am solo lool kay barakallahu fikum Cheikh Khadim te dafa mel ni bu fekkente ne loolu suñu borom subhaanahu wa taala di laltaayee muy wane ay kiimtaanam bu fekkente ne taxaw nañ ci ba mu dëgër dem leen jaamu ji yàlla dem leen woori dem leen julli ji daanaka doo ca sonn ndax lu ko waral dafa am lu lalu ca biir loo xam ne moo taw loola mooy ngëm gu dëgër kon loolu foog naa ne ñu bari war nañ ko bàyyi xel loolu xëy na bu fekkee da ngay tëj nga tëj ci su ko defee ñu waaw ngëm ñii dugg àjjana sax yahdihim rabbuhum bi imanihim inna alladina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim
seen ngëm gi moo leen di orienté ba ñu dugg àjjana yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anhaaru fi jannati naim ngëm suñu borom yàlla saa buy wax da koy jiital door a indi sax jëf ju baax ndax jëf ju baax mënta baax te ngëm jiituwu ko boo gisee ma ne illa alladina amanu lay jiital door a wax wa amilu salihan man amila salihan min dhakarin aw unsa gis wa huwa mu'min jumla ja xaaliya na fekk booba gëm na ba noppi bala ngaa tabax da ngay am fondement da ngay am fondement kenn du tabax ci kaw jaww ji da ngay am fondement bu dëgër fondement boobee asluha saabit ba njaxee ne ko faruha fi sama su ko defee loolu mooy tax tuuti ukulaha kulla xiin bi isni rabbi soo waxee mu am njëriñ ndaxte cosaan bi dafa dëgër wànqaas yaa ngi ci kaw mooy jikko yu baax yi nga yor ba noppi nag jamono ju ne mi ngi joxe meññet masha Allah kulla xiinin bi isni rabbi loolu ay am saal la suñ borom mën naa wax de waaw leer nay wax de leer nay wax kay loolu mooy li yàlla sa borom subhaanahu wa taala di wax ne lu ngeen su bëggee wax ju rafet dee gën a rafet mooy alquran allahu nazzala ahsana alxadis masha Allah allahu nazzala ahsana alxadis maa ngi jeexale ci genn laaya yoo xam ne mi ngi ci suurtu yaasin wa ayatun lahum al ardu al mayta wala maytatu kiimtaan yu rëy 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 war na leen a ñeel yéen doomu aadama yi mooy suuf yi nga xam ne dañoo dee mooy gàncax nekku ci ma xëy rek ahyaynaha dundal ko wa akhrajna minha habba ma xëy génne ci ay pepp grain bu ne nag dugg na ci xabban boobu ci loolu ngeen di lekk fa minhu yaakulun ma def ay tool wa ja'alna fiha jannat min naxiil wa a'naab wa fajjarna fiha min al uyun lu tax ya'kuluna min samari meññeen mi daa bëgg ngeen ci lekk ñëpp a ajoo meññeen mu ne yéen a ñàkk jom seen loxo yi defu ca dara lépp maa ko def wa maa amilu aydihim afalaa yashkuruun xanaa du ngeen sant seen borom subhaanahu wa taala afalaa yashkuruun moom a yóbbuwaat ci ndox mi ngeen di naan ndax yéen a ko wàcc ci niir yi wala maa ko wàcc afara'aytumul maa alladi tashrabuun a antum anzaltumuuhu min al muzni am nahnu al munziluun lu mu wax ba ma neexoon ku ko fex ku ko naan yàbbi ko ndax day wax xorom law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja lu mu ko tëjee falaw laa tashkuruun masha Allah lu tey ngeen sant seen borom subhaanahu wa taala masha Allah barakallah fikum Cheikh Khadim barakallah kon mbokk yi loolu moo liñ la indiloon tey ci settantal yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal ci tool bi fii ci Sangalkam ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jëriñ leen hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi